asalaamaaleykum ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen bëggee bu baax a baax di jaajëfal patriote yi bu baax a baax yi nekk ci terrain bi di ko ñafe ànd ak l'espoir du Sénégal l'espoir de la jeunesse le président Ousmane Sonko ci nemmeeku tour wër Sénégal sillonné ko nag commune par commune département par département région par région village par village dajeek sénégalais yi saafonte ak ñoom wax leen bëgg-bëggam ci bu ñu ko dénkee réew mi en 2024 incha allah ak fan la nar a jëmee réew mi incha allah wax leen programme am présenté leen projet bi donte sénégalais yu bëri xam nañ ko waaye dafa des parce que waa àll bi ba léegi yeewooguñ ñu ci bëri dañoo jàpp ne ku nekk président rek ñoom yow la ñu war a àndal quoi te ki fi nekk nii di leen ger la fi nekkee du leen defal dara mais bu élection di waaju jub si rek day jël xaalis ci seen xaalis ñoom muy l'argent du contribuable parce que baykat bi day cotiser ki nekk au fin fond du Sénégal lu mu sori moom day cotiser day fay taxe bu jëndee tàngal bu jëndee ceeb bu jëndee dàll bu jëndee yére xaalisam boobu nag ci contribuable sénégalais bi la bokk te moom lay président Macky Sall di jël di leen ci gerne da leen di dimbale su ko defee ñooñu nag comme dañoo desee yeewu ñu jàpp na rek ñoom waa ji may na leen xaalis xamuñu sax ne ñoom seen xaalis la leen delloo te lu mu leen ci jox sax dafa tuuti moo tax nag le président Ousmane Sonko nag dem à la rencontre des Sénégalais dem ci biir Sénégal pour ñu gën ko xam parce que du ñëpp a ko xam am na ñoo xam ne tamit gars yi dañuy yàq seen xel di yàq seen conscience di leen gëmloo ne président Ousmane Sonko baaxul te moo gën Macky Sall foofu dàllam sax moo gën Macky Sall ak tëflitam ñooñu tamit président Ousmane Sonko bëgg na leen gis pour wan leen moom mooy kan ci oyofam ci mbaaxam ci jubam ci bëgg Sénégalam ci julluteem ak ci yaroom parce que nit mën nañ ñëw di la wax ci moom dara fekk loolu du dëgg ay fen la parce que ñooñu lu ñu si jublu rek mooy yàq dërëm mais bu kooku bu la gisee ba nga wan ko sa bopp nga waxtaan ak moom su boobaa nag dina xam ne kii kat lu ñu ma doon wax ci moom du dëgg waaye nag xam nga waa kër Macky Sall yi ñoom amuñu argument ñoom seen politique moom pour moom mooy saagante la quoi ñoom boo leen indilee tey programme duñ la tontu mukk ci programme duñ la tontu ci argument duñ la tontu ci xam-xam lu ñu xam mooy ay saaga ak wax yu ñaaw ak yàq dar te sénégalais yi lijjantewuñu leen sax ci yooyu comme ñoom insolence mooy seen mbir ak violence dañ leen koy bàyyee rek waaye seen violence boobu nag moom bu eboo ñu xam fu ñu koy yemale parce que am na foo xam ne bu ñu fa tollee bu ñu leen uyisee dina métti lool ci ñoom parce que owoon nañu ci mois de mars ñu uyisi leen te ñoom ñëpp a dawoon ñoom ñi toog ci télé yi di saaga nit ñi ñoo gën a tàppet jëpp buy dëkk bi di yëngatu ñuy daw te nag ñun ñaanuñu yàlla sa dëkk bi yëngatu ñun jàmm la ñuy oote bu ñu sañoon Sénégal jàmm rek moom moo fi am waaw maa ngi dégg Mame Matar Guye nag mu ne moom day jubale le président Ousmane Sonko ak Macky Sall quoi jubale fii problème bi fi am kan moo ko fi indi président Ousmane Sonko joteewut ak Macky Sall dara di Macky Sall moo am problème ak président Ousmane Sonko am problème ak boppam moom am problème ak les Sénégalais parce que li mu bëgg mënta nekk li mu bëgg tant que mu ngi koy bëgg ci Sénégal jàmm du am mooy président Ousmane Sonko mi wax na dina ko éliminer par force loolu mënta nekk te mënta indi jàmm su bëggee jàmm moom xam na luy indi jàmm ay gaayam tamit xam nañ lan mooy indi jàmm luy indi jàmm mooy ne bàyyi le président Ousmane Sonko tout tranquillement mu dérouler son programme xam ne Ousmane Sonko c'est un citoyen sénégalais comme moom soxla réew mi am ci droit pour laaj réew mi ñu jox ko te bu ko sénégalais yi nammee jox réew mi Macky Sall tous mënu ko ci parce que moom bi mu bëggee réew mi dañoo yëkkati réew mi jox ko démocratiquement Abdallah Wade bàyyi ko muy def tournéem di dem ci biir Sénégal di rencontrer sénégalais yi nekk ci jàmmam ñu bàyyi ko mu génn dem ci diaspora bi dem rencontrer sénégalais yi wax leen programme am tranquillement te bu neexoon Abdallah Wade mu jàpp ko parce que am na xaalis bu ko Abdallah Wade mën a jàppee 8 milliards la am
te 8 milliards yooyu daf ko sàcc parce que Macky Sall ne peut pas avoir 8 milliards loolu c'est impossible benn fonctionnaire la woon occupé pas mal de postes ci gouvernement Abdoulaye Wade directeur Petrosen ñëw nekk ministre des mines ministre de l'intérieur xam nga premier ministre après président assemblée nationale loolu mënoo cee nekk milliardaire te amoo entreprise mosoo entreprendre sa parents yi bàyyiwuñ la xaalis kon fooy nekkee milliardaire salaire ku ciy nekk milliardaire loolu amul ci àdduna bi États-Unis ak France ak Allemagne ak Japon ak Chine ci yam salarié mënta nekk milliardaire su amul entreprise kon kooku defe naa ne su ko Abdoulaye Wade bëggoon a teg loxo da koy teg loxo te su boobaa day jaar yoon parce que c'est un voleur kon liy indi jàmm ñoom Mame Matar Guye ñoo la ko gën a xam mooy nañ wax ak ki nga xam ne moo ne du am adversaire politique moo ne président Ousmane Sonko du am jàmm te moom dafa tuuti ci xañ président Ousmane Sonko jàmm parce que moom peuple bi ko fal ñooñu instant bi ñoom ñoo bëgg Ousmane Sonko moom moomul réew mi ba ne waa réew mi ñoom moom moo leen di tànnal ku ñuy bëgg moom mooy kan dafa war a xam ne moom du tus du dara moog ñu àndal waaw sénégalais ñoom ñooy xool ki leen neex ñu bëgg ko tànn ko amul benn droit ne dafay xañ sénégalais yi ku ñu bëgg loolu bu ko naree indi Sénégal day taal Sénégal parce que sénégalais yi dinañ ko wan ne ko carrément moom moo Sénégal voilà parce que dañ koy wax ne ko yow comme niñ la bëggee woon ba fal la si sa programme noonu la ñu bëggaatee keneen tamit ñun pour fal ko si programme am du yow yaa ñuy tànnal ñun ñooy tànnal suñu bopp waaw léegi ñun kii lañ bëgg nga ne yow kii kenn du ko fi bëggee muy def ay nemmeeku tour nga ne di nga ko gàllankoor loolu nag sénégalais duñ ko nangu nemmeeku tour bi day am par force te nag xola gis nga provocation yi ciy am ni ay nekk naan da ngay jéem a recruter ay nerveux di jéem a attaquer Ousmane Sonko ay gendarmerie di ñëw naan ay trouble à l'ordre public ma ne loolu mënul tax ñu dellu ginnaaw mënu leen fee intimider kenn yéen xanaa xamu leen sénégalais yi am na ñoo xam ne instant bii pour Sénégal soppeeku da leen a jaral dee yéen Macky Sall yow nit ñi ñoo la gën a bëri histoire nit ñi ñoo la gën a violent gis nga violence bi ngay jaay am na ñoo xam ne ñoo la ko ëppale foofu am na ñoo xam ne maanaam projet bii nii jaral na leen dee laa la wax nii te yow ñëpp xam nañ ne yow tàppet nga ñeme woo dee waaw kenn mësul a gis ci benn affrontement mësoo jàmmaarloo kenn da nga doon làqatu rek ci gannaaw nit ñi profité ci benn occasion mooy Abdoulaye Wade ak troisième mandat bi ak li Sénégalais yi doon tiit naan dafa am benn projet de dévolution monarchique pour teg fa doomam ak événement 23 juin bi amoon ticket présidentiel bi tombeek nga am ak Abdoulaye Wade problème victimisé wu voilà Moustapha Niasse ak Tanor Dieng waroon na nekk benn far ñu divisé wu nga profité ci occasion boobu noonu mais yow Sénégalais yi fal bu ñu la fal du fal boo xam ne voilà da nga leen a doy carrément ñu fal la xam nga lan moo tax ñu fal la mooy yaa fi sës dem ba ñàkk pexe ñu xam ne kii moo fi sës ñu fal ko parce que seen yaakaar dafa tasoon ci Abdoulaye Wade tas ci Ousmane Tanor Dieng ak Moustapha Niasse donte Ousmane Tanor Dieng yàlla na ko yàlla yërëm moom moo waroon topp ci gannaaw Moustapha Niasse parce que Moustapha Niasse la nit ñi tànnoon mu bañ ne moom du topp ci gannaaw Moustapha Niasse te loolu la ñu waxaale woon ak sénégalais yi kuñ tànn kenn ki day topp ci moromam donc nag tax sénégalais yi weddi leen tombeeg Macky Sall ñëw Macky Sall nekkatoon sax favori outsider la woon c'est un président par défaut moo tax bi ñu ko joxee réew mi du mën a liggéey parce que amul xam-xam xamut lan mooy nekk président xamul luy charge président de la république mu ñëw fi di jaay nit ñi doole di dóore laqatu ci gannaaw gendarmerie ak police ou des juges corrompus di leen jox xaalis di leen jox ay privilèges ay avantages ñu naan dañuy dal ci kaw Sénégal yi billaahi wallaahi tallaahi ëpp leen doole Sénégalais yi ëpp leen doole peuple bi le peuple est souverain xam nga force restera toujours au peuple ku fi jaay doole bés bu peuple bi jógee sa kaw day métti si yow rek waaw événement mars yi mu ngi nii war na leen a servir de leçon waaye nag serviru leen de leçon gis nga Moussa Fall gis Bokar Yàgg gis sa ay juge jàpp ne man ngeen fee provoqué waat mars bis ñu promettre la na la ñoom mën nañ la arrêté Ousmane Sonko ak ñi ànd ak moom yëpp loolu ay fen la du dëgg billaahi wallahi watallaahi président Ousmane Sonko day am jàmm par force waaw parce que jàmm lay oote lu muy def droit yam la mooy ne dafa nekk sénégalais am programme am ambition présidentielle am ci droit à 100%
c'est son droit le plus absolu te kenn mënu ci tus su fekkee nag da ngeen di jaay doole man bala ñoo dee waa kër Macky Sall yi naan waaw Macky Sall day am 3e mandat ah réew mi duñ ko bàyyi ay aventurier xaw ma yéenay bàyyi réew mi kenn yéen moom réew mi ba koy joxe ak di ko ñàkk a joxe mais allez vous faire foutre laa wax ay Racine Talla ak ay xaw ma ay dañ njong cette transhumante de merde là ay ñoom Aïssata Tall Sall ay ñoom Cheikh Kanté maa leen dégg temps yi ñuy wax ay waxu 2e quinquennat ay dañuy jàppale président bi pour mu am 2e quinquennat ma ne barke alquranul karim laa leen di wax gis nga li may wax nii da ngeen ko bindi téere yéen ñëpp sénégalais yéen laay waxal ñooñu ñëpp nañ bindi seen tur ñoom ñëpp ñu denc nañu mentionné seen tur ñu denc ko gis nga ñuy poussé Macky Sall ci 3e mandat ne daf ko war a am par force bés bu dëkk bi tàkkee bañ nangu pouvoir bi ci ñoom billahi wallahi wa tallahi dañ leen di porter plainte yóbbu leen devant la barre ñu indil ñu ay leeral ñu jàpp leen tëj leen ci kaso bi parce que dañ ciy am part de responsabilité yow naka ngay gisee koo xamante ni amul droit am 3e mandat ñu def ci constitution bi ne nul ne peut exercer plus de 2 mandats consécutifs pour ton propre intérêt ah kii di topp ci xaalisam 8 milliards yi nga xam ne ay marché gré à gré la xaw ma 8 milliards xaw ma ñaata milliards ay ren njong xaw ma 4 milliards xaw ma tuma sax ay marché gré à gré la ko amee ci ndoddu Sénégalais yi ci lay topp nii di daw pour mën a jot ci xaalis boobu moo tax muy neexal Macky Sall di attaquer ay Mimi Touré ak ay c'est-à-dire naan ay Macky Sall 3e mandat parce que xam na ne bu fi Macky Sall yàggee mën naa naxante ba jot ci xaalisam ñeneen ñi ñoom poste moo leen intéressé dañoo bëgg Macky Sall continuer fi pour ñoom seen propre intérêt Macky Sall jalgati constitution bi ñu toog fi par force loolu kenn du ko nangu Sénégalais yi duñ nangu loolu yéenay ñan ndax yéen moom Sénégal wala seen bàyyi ñoo moom Sénégal du masa am jaral nañu suñ bakkani nag lu mu laaj danañ ko def billahi wallahi tallahi du ay menace mais dañ leen di wan ne Sénégal moomu leen ko def na 2 mandat yam bu jeexee dafay dem par force Sénégalais yi danañ tànn ki leen neex par force te moom du tànnal kenn Sénégalais yi parce que moom du tous du kenn benn carte la yore comme ñun day voté rek waaw mais kuy Sénégalais yi di def président moom loolu du ko décider moom voilà kon Mame Matar Guye maa ngi lay wax ne jàmm ji mooy na bàyyi Ousmane Sonko tranquillement mu am jàmm delloo ko passeport am mu continuer nemmeeku tuuram bu paree ci national bi dem international parce que mënuñoo nangu ñu téye passeport du président Ousmane Sonko ci ay caaxaan ci ay fen liy indi jàmm daal Macky Sall xam na ko mooy na bàyyi président Ousmane Sonko tout tranquille jotewul ak moom dara asalaamaaleykum wa rahmatullah